defe naa soxlawul may présenter sama bopp parce que man la Hannibal man la Nit Doff man la Amy Dia man la bépp détenu politique wala détenu bu nekk ci prison Sénégal yi soit loo mënti def yaa xam da ngay jaay drogue yaa xam da ngaa sàcc xar yaa xam da ngaa bëkk nit yaa xam koo mënti doon parce que dañu nekk ci dëkk boo xamante ni dañu nekk ci injustice ay doomi ministre dañuy mbëkk ay doomi jàmbur ci kaso bi ci mbedd mi duñu dem kaso ay doomi ministre ak seeni baay dañuy sàcc suñu alal duñu dem kaso kon toll nañu foo xamante ni affaire bi nekkul affaire Guy Marius Sagna wala Assane Diouf wala Cheikh Omar wala kenn ku mu mënti doon affaire ñëpp la te defe naa ne ku mës di dégg Assane Diouf war nga xam fi ma tàmbalee xeex bi parce que bu jinax dee màtte dangaa dem wëri dangaa war a dem wëri gaynde parce que bu fekkee jinax moo la màtt na la wóor ne boo tasee gaynde mu lekk la looloo taxoon ngeen dégg ñu naan Assane Diouf amul teggin wala dafa ñàkk teggin parce que réew boo ci nekkee gis njiitu réew ma di wax di màttu war ngaa préparer sa bopp parce que mbindaan la mbindaan mu ñu jox liggéey te mbindaan mi nga jox sa waañ ne ko toggal ma buy dugg ci waañ wi di la màttu bu yàkkee waroo lekk parce que mën na laa posone kooku mooy Macky Sall te Sénégal gi dafa nekk Sénégal goo xamante ni ñun ñi fi toog ñëpp ku ci nekk am na koo xamante ni boo xëyee moom ngay waate muy Serigne Touba muy maam Alaaji Malick maam Baye muy ku mënti doon ci kilifa diine yi ñu leen di waate dafa am luñ doon bañ te man ki may waate li mu doon bañ su ma ko bañul rek jarul ma koy waate te foofu la ñu toll fi mu toll nii dégg naa nag ñu bari di wax ne xale yi bu ngeen génnee ci mbedd mi da ngeen a jaay seen bakkan wala lii déedéet xale yi Macky Sall moom ay juge am moom ay procureur am moom police am moom gendarmerie am moom ay kasoom yéen a moom mbedd mi lijjanti leen ko man sama message loolu la pare naa nag man moom defe naa lenn rek ma téye ci mbedd mi muy Guy Marius Sagna mii ak ñoom Abbas Fall mais kon ba léegi xorom si saf na sàpp waaw parce que bis bu nekk dañ may woo téléphone saxaay non bul dugg ci lii bul wax lii bu mënatuma sax dafa mel ne dañ maa tënk mais ki ñuy jàkkaar loolu amul ay teggin nit ku ñàkk teggin la nit ku soxor la ku yabaate la moo tax yéen journalistes yi am ngeen liggéey li ñuy daj ñun moom ngeen di daj ci terrain bi pour bëgg a joxe seen information kese li ñuy daj moom la Walfadjri daj bërki dem bi tëjal sa làmmiñ moo tax pare leen ngeen xam ne xeex bi du xeexu ay opposant comme ni ko Abbas waxe du xeexu Ousmane Sonko wala kenn xeexu sénégalais yépp la te képp koo xamante ni sénégalais nga di xëy di noyyee fii biir Sénégal li nga war a njëkk a def mooy protéger say dëkkandoo say mbokk ak say xarit parce que boo ko deful ñoom ñooy mujj di la protéger man foofu laa tolloon bi may nekk Amérique dama ko xool jàkkaarloog moom xam ne kii du nit ku baax ma xool aw ma fenn fu ma jaar Cheikh Sidi Mokhtar a ngi fi woon Al Amin a ngi fi woon ñëpp di wax muy gën di ñàkk teggin moo tax ma ñëw wan ko ne ñu la gën a ñàkk teggin a ngi fi te ki ko faloon ki ko ñaanaloon intervention kooku sama baay la woon nekk naa Amérique ba 2010 2001 ba 2010 Alaaji Baara Mbàkke chaque ajjuma damay wax ak moom téléphone kon bi muy préparé Macky Sall préparé la woon ñoo xamante ni ñoo koy lijjanti bu wàccee yoon moo tax duñ ko may dara wax ji soxlawul muy gudd le 15 fépp fu sénégalais nekk ki ma koy njëkk a wax mooy ki nga xamante ni moom moo jiite jeunesse bu Sénégal fi mu toll nii moom la jeunesse bi yëpp yaakaar muy Ousmane Sonko xeex bi nekkatul xeexu Nit Doff bu sa bos ñëwee Nit Doff day rey boppam Assane Diouf day rey boppam keneen day rey boppam na ñëpp génn na génn joxe message ñëpp génn Khalifa Sall ku mënti doon ñëpp képp kuy sénégalais rek da nga war a génn taxaw pour Nit Doff taxaw pour les détenus politiques
parce que jàppuñu leen pour dara lu dul jaay doole te kiy jaay doole suñu doole lañ ko dénk moo tax foqati moo fi des foqati ak déjjati ak ay duma Macky Sall kenn du maslaa ak moom xamul ay maslaa Macky Sall kenn du ko neexal xamul luy neexal Macky Sall nit ku ñàkk teggin la kenn du ko jox ay teggin looloo tax ñu daje fii te daje bii ñu daje ñun ñëpp ku ci nekk bokkuñu kër gu ñu yeewoo fii Sénégal moo fi daje tey parce que ku nekk ñii ay Diamaguène ñii ay Diacksao ñii Thiès ñi fi daje ñëpp bokkuñu fu ñu fanaan moo tax Sénégal moo fi daje li ñuy xeex Sénégal a koy xeex yéen ñi ñuy seetaan tamit di ñu déglu xam leen ne xeex bi seen xeex la ku jógul tamit dinañ la fekk sa buntu kër loolu moom garanti parce que ba may jóg man di wax dañ doon wax l'insulteur public mais nit dof kan la saaga laay laaj te yéen sénégalais yi laa koy laaj Amidia kan la saaga Abbas Fall bi muy dem kaso kan la saaga Guy Marius Sagna kan la saaga Pape Alé Niang kan la saaga kenn parce que ki ngeen di jëflanteel moo ñu respecté wu moo tax nañ ko won ne yar dafa war a am te fi mu toll nii ci ay duma la ñu toll moo tax yéen xale yi yéen a moom mbedd mi yéen a moom mbedd mi yéen a koy lijjanti bu pare di profito di remercier population bu Touba ak Mbacké waa Gaawaan ñoo ngi ñëwaat kenn mënuñoo arrêté te bu ñu ñëwaatee dinañ xam ne egsi nañu Sénégal yàlla na leen yàlla defal jàmm. donc di nuyu ñëpp ñu fi teew mais aussi surtout di remercier la presse parce que li ñuy wax presque ñun ñëpp xam nañ ko déjà li ñu soxla mooy état du Sénégal mën ñu déglu parce que ay sénégalais lañu mais aussi population bi en général mën a comprendre li sabab suñuy wax li sabab suñuy génn li sabab suñuy taxawaay keroog dama gis ni Dof Rëbës mu ne ma soo demee waxal ma ñëpp ne maa ngi ci jàmm et que maa ngi koy gérer ndax xamoon naa ne tôt ou tard fii laay ñëw li ma xamul woon kay mooy kañ lay nekk ak na prison Dakar laay nekk walla beneen région te loolu buñ koy dégg ci discours parfois c'est dangereux. Pourquoi? Parce que ñooñu di waxal ñëpp walla ñun ñuy wax ñëpp intérêt Sénégal moo tax ñuy wax ñun ñëpp amul kenn koo xamante ne sa yéene dafa nekk Sénégal di nekk ci problème walla nit ñi di ragal a xëy dem liggéey walla di ragal dem jàngi parce que ñun ñëpp ku ci nekk ci ñun am nga ay responsabilité am nga famille am nga liggéey te bu doon sa sago soo xëyee da ngay dem defi sa liggéey soo wàccee dem sa kër tey ji neexuñu chaque jour ñuy xëy bàyyi suñuy liggéey nekk ci mbedd bi walla nekk ci tali bi walla nekk ci média yi di wax te loolu tamit je pense que ne day baax boo jiitee ay réew mooy li may wax tout le temps da ngay am yërmande ci ñoom parce que dañ laa dénk te liñ la dénk moo ko donc di insister surtout parce que je pense que ne lu ci bari wax ngeen ko déjà et puis am na ñoo xam dañ ci revenir donc man je vais plus insister par rapport ak li nga xamante ne mooy marche pacifique bi nga xamante ne ñu initier nañ ko et que déposé nañu comme ni ñu koy waxee lettre d'information bi en espérant bien sûr que ne dinañ ko autoriser wala en tout cas dinañ ko valider parce que on insiste surtout sur le mot pacifique et puis bi ñu koy def c'était au départ aussi surtout pour la libération de Nit Dof mais aussi comme ni ko honorable député waxee aussi day englober kii di Hannibal day englober aussi yeneen détenus yëpp yi nga xamante ne dañoo jàpp ne injustement la ñu nekk fa ñu nekk donc loolu laa bëggoon insister surtout di woo surtout ci marche bi déjà les acteurs du mouvement hip-hop parce que ça fait chaud au cœur ba démb maa ngi koy wax Grand Théâtre ça fait chaud au cœur de voir hip-hop bi ñu continuer di rendre hommage Nit Dof moo xam ci médias yi moo xam ci journaux yi moo xam ci seeni page Facebook ainsi de suite ñooñu ñëpp donc la ñuy woo ni ñu daan feesale stade Iba Mar Diop di ko feesale stade Louga wala Ziguinchor wala ainsi de suite noonu la ñu bëggee marche bi fees parce que keroog yaay Nit Dof dafa ma wax benn affaire bu ci téléphone boo xam dafa ma touché mu ne ma lii dalal sama xel mooy xam naa ne bàyyiwu leen ko yéen a gi fa te noonu ñu bañ a bàyyi Nit Dof noonu la amee ñoo xam ne duñ nangoo bàyyi Hannibal noonu la amee ñoo xam ne duñ nangoo bàyyi keneen ak keneen et loolu day rassurer ces familles là parce que day montrer que ni ñooñu li ñuy xeexuñu ko pour ñoom je pense que ça aurait été très très facile pour Nit Dof mu toog këram bu amee concert dem tëgg ko encaissé cachet ñëw toog il a choisi de défendre ses idées il a choisi de défendre son idéologie comme tant d'autres Sénégalais ont décidé de le faire donc day baax état du Sénégal mais surtout la population ñu comprendre que ne ñiy waxuñu pour taal dëkk bi parce que amuñu ci intérêt comme nu ko waxee tout à l'heure
suñu famille ñoo fiy dëkk ñun fii la ñu dëkk fii lañ juddoo fii lañ màggee ñenn ñi peut-être dañuy dem dellu si mais Sénégal la ñu am et bu doon suñu sago mu nekk si jàmm ak salaam loolu nag day baax acteurs yépp farlu ci pour loolu mën a am. Donc di terminer juste pour rappeler encore marche bi mercredi bi lay nekk incha allah 15h la ñuy commencer départ fi nga xamante ne mooy stade Iba Mar Diop dem jeexale ko devant le ministère de la culture parce que avant tout ay acteurs culturels lañu et surtout Nit Doff c'est un acteur culturel en dehors d'être activiste. Merci beaucoup. Donc di nuyu ñëpp ñu fi teew mais aussi surtout di remercier la presse parce que li ñuy wax presque ñun ñëpp xam nañ ko déjà li ñu soxla mooy état du Sénégal mën ñu déglu parce que ay sénégalais lañu mais aussi population bi en général mën a comprendre li sabab suñuy wax li sabab suñuy génn li sabab suñuy taxawaay. keroog dama gis Nit Doff Rebeuss mu ne ma soo demee waxal ma ñëpp ne maa ngi ci jàmm et que maa ngi koy gérer ndax xamoon naa ne tôt ou tard fii laay ñëw li ma xamul woon kay. mooy kañ lay nekk ak na prison Dakar lay nekk wala beneen région te loolu bu ñu koy dégg ci discours parfois c'est dangereux. Pourquoi? Parce que ñooñu di waxal ñëpp wala ñun ñuy wax ñëpp intérêt Sénégal moo tax ñuy wax ñun ñëpp amul kenn koo xamante ne sa yéene dafa nekk Sénégal di nekk ci problème wala nit ñi di ragal a xëy dem liggéey wala di ragal dem jàngi parce que ñun ñëpp ku ci nekk ci ñun am nga ay responsabilité am nga famille am nga liggéey te bu doon sa sago soo xëyee da ngay dem defi sa liggéey soo wàccee dem sa kër. tey jii neexuñu chaque jour ñuy xëy bàyyi suñuy liggéey nekk ci mbedd bi wala nekk ci tali wala nekk ci média yi di wax te loolu tamit je pense que ne day baax boo jiitee ay réew mooy li may wax tout le temps da ngay am yërmande ci ñoom parce que dañ laa dénk te liñ la dénk moo ko donc di insister surtout parce que je pense que ne lu ci bari wax ngeen ko déjà et puis am na ñoo xam dañ ci revenir donc man je vais plus insister par rapport ak li nga xamante ne mooy marche pacifique bi nga xamante ne ñu initier nañ ko et que déposé nañu comme ni ñu koy waxee lettre d'information bi en espérant bien sûr que ne dinañ ko autoriser wala en tout cas dinañ ko valider parce que on insiste surtout sur le mot pacifique et puis bi ñu koy def c'était au départ aussi surtout pour la libération de Nit Doff mais aussi comme ni ko honorable député waxee aussi day englober kii di Hannibal day englober aussi yeneen détenus yëpp yi nga xamante ne dañoo jàpp ne injustement la ñu nekk fa ñu nekk. Donc loolu laa bëggoon insister surtout di woo surtout ci marche bi déjà les acteurs du mouvement hip-hop parce que ça fait chaud au cœur ba démb maa ngi koy wax Grand Théâtre ça fait chaud au cœur de voir hip-hop bi ñu continuer di rendre hommage Nit Doff moo xam ci médias yi moo xam ci journaux yi moo xam ci seeni page Facebook ainsi de suite ñooñu ñëpp donc la ñuy woo ni ñu daan feesale stade Iba Mar Diop di ko feesale stade Louga wala Ziguinchor wala ainsi de suite noonu la ñu bëggee marche bi fees. parce que keroog yaay Nit Doff dafa ma wax benn affaire bu ci téléphone boo xam dafa ma touché mu ne ma lii dalal sama xel mooy xam naa ne bàyyiwu leen ko yéen a gi fa te noonu ñu bañ a bàyyi Nit Doff noonu la amee ñoo xam ne duñ nangoo bàyyi Hannibal noonu la amee ñoo xam ne duñ nangoo bàyyi keneen ak keneen et loolu day rassurer ces familles là parce que day montrer que ni ñooñu li ñuy xeexuñu ko pour ñoom je pense que ça aurait été très très facile pour Nit Doff mu toog këram bu amee concert dem tëgg ko encaissé cachet ñëw toog il a choisi de défendre ses idées il a choisi de défendre son idéologie comme tant d'autres Sénégalais ont décidé de le faire donc day baax état du Sénégal mais surtout la population ñu comprendre que ne ñiy waxuñu pour taal dëkk bi parce que amuñu ci intérêt comme nu ko waxee tout à l'heure suñu famille ñoo fiy dëkk ñun fii la ñu dëkk fii lañ juddoo fii lañ màggee ñenn ñi peut-être dañuy dem dellu si mais Sénégal la ñu am et bu doon suñu sago mu nekk ci jàmm ak salaam loolu nag day baax acteurs yépp farlu ci pour loolu mën a am. Donc di terminer juste pour rappeler encore marche bi mercredi bi lay nekk incha allah 15h la ñuy commencer départ fi nga xamante ne mooy stade Iba Mar Diop dem jeexale ko devant le ministère de la culture parce que avant tout ay acteurs culturels lañu et surtout Nit Doff c'est un acteur culturel en dehors d'être activiste. Merci beaucoup. Asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi am mbégte teew ci jotaay bu am solo bi. di remercier waa FRAPP ci opportunité bu ñu may pour ñu mën a toog waxtaanee lenn ci duñu bokk muy Sénégal ñi ma jiitu ñëw nañ déjà ci camp sujet bi ndax li xew tey Sénégal wax dëgg yàlla képp ku am bët te mën a seetlu gis na ko mooy am na dellu ginnaaw bu wér bi nga xam ne am na ci wàllu